Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. Mais bien sûr, mais vous faites que nous arrangez nous. du ma toog ak Wade en 2003 ni ko defal en sorte que ñu autosuffisant te man doo béykat patriote la sénégalais la xam naa ne sécurité alimentaire laa bëggal sama réew te pour ñu am sécurité alimentaire comme ni ko asiatique yi defee bu ñuy bay c'est pour leur propre seen consommation d'abord avant seen exportation boo amee excédent nag nga def exportation mais boo amul excédent c'est pour que yow sa réew mën a am lu ñu dundee te ñun Sénégal am nañu ay loxo yu mat yu mën a liggéey am nañ suuf su doy am nañ jant bu doy rendement bi ñu am fii amul fenn ci monde bi pourquoi mënuñu fexe ba ñun suñu consommation ñu assuré ko bay exporter parce que rendement bi am Sénégal sax amul ci pays asiatique yi donc kon li ci des nag mooy organiser secteur bi noo xam ni dana permettre ñu autosuffisant rapidement te c'est possible mën na nekk